xadd xaala Muusa xaadimul xadiim liman la taqaddumil xadiim yaa saa'ili an sababi ta'ziim yawma xuruuji sheyxinal xadiim. auzu billahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin salawatullahi wasalaamu alayhi ajmain wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtafa asaarihum ila yawmi ddin. mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di leen siyaare di leen baalu xaq di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ay tawféex di siyaare mboolem koo xam ne ñëw na fii ci bisab alquran rawatina ñi ko woote ak ñi ci bokk ak ñi wuy si ak ki nu wuy si ñëpp ñu ngi leen di siyaare di ñaan ñi nga xam ne ñëw nañu fii fépp fu ñu mën a jóge ba yegg si fii jéego yu ñu dox ak la ñu war ak la ñu fa indi lépp yal na ko yàlla def aw yiw ak yéen i delloo def ko seen téereb jëf te làqal leen ko fi yàqadul jëm. dara gënut woote ñu wuy ji la waaye dara gënut wóoru tamit woote ci yoonu yàlla. yaa ayyuha llazina amanu stajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuhyikum. alquran nee na woon saa bu ñu leen wooyee ci yàlla ak ab yónnentam da ngeen dëgg ay tànk yu dër wuy ji. kon ñi woote li ñuy woote tey yàlla la ak ab yónnente mooy alquranul karim. ñi wuy si it loolu leen tax a ñëw te ñi ñëw it ñu ngi tàmbali dégg loo xam ne barab bu mat a wuy si la te ñi ko fi wax yépp ci barab bi lañu génne macha allah te ki leen doon génne ci barab bi it yàlla dogal na mi ngi ni toog ko yàlla na ko yàlla yàggal te dëgëral ko te kàttanal ko. dafa am benn nitu yàlla boo xam ne dañu ko indi woon ci dëkk bi Touba muy def visite bi mu duggee ci barab yi jaar ci jumaa yeeg daale kaamil yeeg def tout ci visite ci dëkk bi fekk boobu jamono sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu nafaana barakaati la mu ñëw nuyoo ñu xamal ko ne ko ki sañ ci dëkk bi kii mooy doomam. moom neen li ko yéem mooy dëkk bi ni mu toll ak li fi nekk ci ay rochette ak li fi nekk ci ay nit ay dëkkuwaay ñu ne léegi ki sañcoon dëkk bi doomam mi ngi ci kaw suuf ba léegi. moom neen loolu dong moo ko yéem ci sëriñ bi ndax dafa jàppoon ne dëkk bi ko santoon maanaam war naa doon ay centaine de années nga xam ne ay sëtam sax nekkutuñ ci kaw suuf ci dëkk bu mel noonu. loolu tamit liñ ci jàngal mooy ki doon defar mbooloo mi ak lenn ci mbooloo mi ci kàddu yi ngeen doon dégg nga xam ne fu ñuy waxe mën nañ faa waxe ñoom ñëpp fii lañ bayee ko te ki leen doon jàngale ngi ni toog loolu kàtt may suñu borom subhanahu ak ndimbalam la kon ñu ngi ñaan suñu borom mu gën ko kàttanal. li sëñ Babacar Seck doon wax léegi ci jafe-jafey aji sëñ daaraak ya ca ajoog donc li ñu war a sàmmee daar yi loolu ku ne xam na ne ni ñu ko xamee ñun ñëpp ñoo ko xam sëñ Abdou Karim mii barki démb ba ñu def benn interview di dox ci daara ji benn ñu def ne ko benn tamhid boo xam ne mooy laltaay boo xam ne ci la ñu war a defee dana li ma ci xam ngeen ci xam ñoo fi bokk woon nekk muy daara ji te loolu tamit wax dëgg yàlla ñi jël bu ñu doon jël kàddu taamaye ko ñëpp liñ fi sëñ Babacar mi doon wax ñun ñëpp dund nañ ko ci jamono yo gis ko te yeneen daara yo ko jiitu woon it seen borom sampoon lañ ca noonu lañ leen sampe woon. bala may jox sëñ bi kàddu rek dañu nettali benn xissa dama masa bi ma demee kokki ñu toog ak suñu Maxtaar Naar Lo ma fekk fa ñu doon siyaare si bi ñu ñëwee dañuy waxtaan ci jëmmi sëñ Ahmed Saxir Lo di wax ay tumurank yum jànkonteel koo xam ne ci magi daara yi la bokk wax na ma man keroog waxtaan nañ bam na ma ak sëriñ bu moom ñoo fi bokk na woon jàng ak Abdou Assis Ndaw mu ne ma sëriñ bi fii la daan toog néegu ñax moo fi nekkoon soo fi masaan toog fele dañ lay matt ne na xëy nañ benn bés war a dem tool amuñ lenn luñ ñu daan def miskit lañ daan jënd far yàlla dogal keroog bitig yi ñaari bitig ñoo fi nekk ci li wër kokki yépp bu ñu fa demee amuñ miskit ñu ñëw toog war a mos ci café gi doog a dem tool te daal ci seen daan ko baaxoo di ko booleeg dara mu da ngir ñu dëërloo ko mu xaw a jaaxale ci loolu lool ba mu yàgg rek benn waaye daal di taxawal benn sartam rek wàcce benn saakom new ne bi ñu ñëwee jox ko sëñ bi àddiya ngir alxuraan muy sëñ Ahmed Saxir Lo
nen suñu xam sax lu di sabbal yàlla ci néew ci maanaam ni mu tumuraanke woon ci lu gone yi mos ba dem tool far ñu indi néew ji nga xam ne nee na moom mooy métti ne tëj suñu Maxtaar mu ngi toog mu ne ko nga xam ne keroog sëñ bi lay def ku mu xelil kaasu café jox la ñetti ñaw ba ñëpp di ko yéem na néew café waaye nee na mu te saa buy xelli mu ngi tudd yàlla ak di ko tagg di ko sabbal ci xéewal gu mu ko defal ba yàlla defal noonu mu mel kon nag ñëpp li ñu am mooy al himmatul haliya yoonu murid fu mu àgg loolu ko fa àgg mooy himma loolu suñu tubaab waxoon ne bi mag ñu loolu leen àndale woon rabbi asabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat kon himma jooju nag mi ngi ci sëñ Abdou Karim mi ñu xam ko ñun ñëpp te yaakaar naa ne daara yooyu fu ñu mas a toll rek wala dongo yooyu fu ñu mas a àgg seen daara rek suñ daara ji mën na faa yegg suñ dongo yi mën nañ faa yeggal daara ji loolu nag ñu ngi koy ñaanal yàlla kàttanal ko ba mu fekkee lépp waaye yàlla kàttanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo jóge ci daara ji ñu am ay wërsëg nu nga koo def daara ji ba def na ñooñu def seen daara ya ma fekk fa kooku doon nettale mu ne ma soññe na ma man fii laa daan nekk daal di suñu mbaxane moom ci boobu daana ma xool sama bopp bi maa ngi toog de suñu Maxtaar mu ngi toog mu ne ma gis nga ñàkk saxul kawar mu ne ko déedéet mu ne ma yenu bi mu daan yenu moom ma ko def naan daanaa yenu ci doy jóge ci tool ya yenu paan gu diis goo xamante ne bi man kese maa koy duy ak gerte yan ko sama bopp ca boobu ca paan yu njëkk yi boo ko paan yi ne indi ko ba ak sa fi te du ma tiiñu dara ba loolu moo waral sama bopp bi te saxul kawar fii fàkk waaye nag maa ngi ci sant yàlla fekk mi ngi taxawal oto mu ne ma sama 4x4 bi maa ngi ko jënd 30 millions daan loolu waxuma ko ngir damu waaye dama koy wax ngir sagal gu ma sagal alxuraan keroog moom ma indaale ba raw bi ñu ñëwee ba raw ñuy waxtaan ci alxuraan bam na ma yow de waroon ngaa jëm Ndakaaru ndax suñu waxtaan bu neex bi man ko yow de waroon ngaa jëm Tuubaa ndax wax dëgg yàlla kon mu doon ab jàpp ndal kon loolu mooy wane ne alxuraan moom saa boo ci nekkee sax ca di ca liggéey suñu borom mën laa defal lu ne ca ki koy ca nekk ak ko jàppale kun mutaalliman aw muhibban aw mustamihan wala takun xaamisa la yonent bi daal wax ne saa bu na nga doon borom xam-xam wala ngay wuta xam-xam wala nga bëgg borom xam-xam yi wala nga leen déglu tamit nekk leen diré moom ci amul soxla kon jàpp ci daara ji ab jàngalekat alquran bi daara seen daara bu ne sëñ bi addis bi waxoon le xayrukum man taallama alquran wa allama du caage ne sëñ daara bi kese rek la addis bi concerné waaye képp ku jàpp ci daara ji di def li daara ji yitte war a jàppal ne ci jàngalekat yi nga bokk muy def fi indi sa dund jàngalekat yi nga bokk da nga yor seen póotam gone yi ci jàngalekat yi nga bokk da ngay fexe ba sol wér-gu-yaram ak gone yi jàngalekat yi te lii suñu wax léegi nun jëmmi sëñ Abdou Karim duñ ko jàppale wuñ ko ndax jëmmi sëñ Abdou Karim moom yàlla nga ko jàppale mu ngi ko am ñun jëmmi barab bi lañu war a jàppale ndax sëriñ bi mu sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa nekk njaareem woo mag ñi bañ ñëw mu ne leen damaa bëggoon ngeen demal ma sama dëkk wuutu ma fa di ma fa jàngal alxuraan ma yor seen lépp tànn ay mag ba mag ñi jógee ba waaj war a dem mu woolaan bañ dee su ne alxuraan bañ na nee na santul kenn mu yor ko leen ne moom moo yor boppam ñu fare woon moom te ñooñu noonu lañu fare woon moom ba daalay kam dañ mooy woy ba léegi kon sampoog suñu borom subhanahu wa ta'ala bu dëgër yàlla rek moo xam kañ la yem te ay xéwal yu bari mën naa tàmbalee ci ay jafe-jafe ak sew-sew waaye bu jógee nag ñëpp a tey jariñu àdduna yëpp jamono kon moo dal si ndaal niñ ko baaxoo woon nit saa bu bis bi masaan ñëw danañ toog fii jàkkaarloog sëriñ bi mu dénk mbooloo mi ay kàddu soññe ñaax leen waar leen ñaanal leen te yaakaar naa yiñ fi daan fekk yëpp te ñu ñaan di ko fekk ay at yu bëree bëri luñ fi masaan jógee rek mën nañ koo dund ba di siwaat ci barab bi moo xam ñi nekk ci barab bi la moo xam ñi génn dem feneen moo xam ñi sori ndax da nga jëlee darsu boo xam ne boo demee ña ngay jaxasool danañ xam ne ku ñu defar nga ndax danga jógee fu ñu defar te loolu tam moo am solo adduna moo xam koy jaay la moo xam kuy commerce moo kuy liggéey la moo xam kuy jàngal moo xam ne yow mii kat fii nga génne ku fa génne njub gi war naa xemme mu yóbbu fa ak njabootam yaakaar naa ne ñu bëree bëri ñëw nañ ci daara ji te jaxasoog ñu génn ci daara ji tax ñu indi fi seen njaboot kon nag loolu ci defar rek aji defar ji lay fàttewoo ndax ku ne xam ne ab dongaak nam melokaan moom melek ak ya nekk ca moom ak la waajo waxoon ak yëpp day marqué wu ci dong yëpp waaye nag aji defar ji moom su ko yàlla dimbalee muy defar comme defar nga baax moom loolu dimbale suñu borom la yahdiyaka bika rajulan waahidan xayrun mina dunya wa ma fiha yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn nit jube ci yow moo gën àdduna li ci biiram te yaakaar naa Sëriñ Abdou Karim li jube ci moom ay téeméer nit lañ te yàlla na ko yàlla di gën di yokk yàlla na ko yàlla gën a sàmm kon sëriñ bi bismillah tafadal maskur bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin sayidina mawlana muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa maxtafa asar ilami ddin asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw daanaka li fi ma ta wax lépp sax baaba ñi fi jiitu wax nañ ko wax ji loolu rekk la li ñuy wax it day doon
lañ daa wax rek day mel ni faatee julli looy baa ma ko baabu ma rek fii li ñu fi wax len lay doon rek lañ daa wax moom nañuy waxaat li ñu wax li ñu bëgg wax lépp daanaka alhamdulilah rabbil alamina Babacar Seck wax na ko Mamour dina ko wax nañ lépp xanaa dañ ci sànni ay kàddu yu mënut a ñàkk rek te muy liñ daa wax lépp rek daanaka wax jañ daa wax mën nañu waxaat rek muy daara ji ak àndandoo ci lii wuy jib woote mu mënut a ñàkk nit faaw mu bokk fenn kon bi nu suñu borom taw feexeele ñuy ay jullit dëkk Touba doon ay murit di taalibe Sëñ Touba loolu taw feex bu màgg màgg la buñ kon faaw nag daañ jéem a sasu gannaaw dañ ñoo féetale daara noonu rek ñii judd fekk ko fi ñii fekk ko fi ñaan di ko dox ba léegi te muy li gën ci koo suuf maam jàng ak jàngale moom rek moo am maam dunya malxuunatun wa malxuunu maa fiha ila aalimun aw mutaallim waaw bi soo sam nee na adduna dara amu ci njëriñ lépp dañ ko rëbb xanaa lu dul xam-xam ak jëfe xam-xam jàng ko ak tudd yàlla lu baax rek lu baax ci gàttal lu dul lu baax daal daanaka amul solo kon nañ sant yàlla bu baax a baax a baax a baax te góor-góorlu woowuñ jëme ci ma sàmba woowuñ jëme ci ma demba ala kulli haal kenn ku nekk bu dee sa jëmi bopp dong li bàyyi ma soxla muy lekk ak naa nag tëdd ak noppal dong doomu aadama war naa weesu foofa ndax suñu borom moo bind dama koy wax saa bu ne rek bind àddina ak fii ñu toog ci suuf ba ca asamaawul loo fi gis muy xew suñu borom moo ko bind jox ko doomu aadama moom sax dañ koo sas fi ñu ko sas mooy wéetal yàlla rek wéetal yàlla yónni yëpp ci aadama bi yónni bi mujj liñ leen doon yónnee te mu ta ticc matale muy wéetal yàlla jaamu yàlla ci wéetal ko moom dong kennal ko ndax bu la suñu borom sàkkee sàkk sa moroom jaam nga tër ko rendi ko lekk ko di sàkku tuyaaba te li nga yëg lay yëg kon am na yow lu la war boo melee ni moom yem ak moom kon yow wàcc nga sa yoon dem ci aw yoonam te bu am moo la yées waaw suñu borom mel la ñu yàqu ne ba ne ulaay kana am abadu ma aba doo bu ñëwee ba ci doo ba yor diw bàyyi ma yàq kon nañ jéem a góorgóorlu sas bu ñu sasu ñun ñëpp ñoo ci bokk kenn néewul topp leen ci lu ko neex jaamu bakkanam déedéet dañ ne nañ fexe taxawal loo xam ne ñëpp dañ ciy yem kenn du nax kenn loo ca def booy dund ak booy dee ngir yàlla mooy tax ngir taxawal gën a taxawal li nga xam ne da nga ko fekk mu taxaw te suñu borom moo ko sàmmal boppam adduna lu ci nekk yàq nañ ko am na njaxas lu mën a doon rek am na njaxas man ngaa toog fii doon imaam di waaraate fekk na fekk nga di wax yoo ak hadiis yoo xam ne yi da nga koo faral si yonti waxu kenn waxu ko waaye alxuraan moom innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun loolu moo yéeme lool alxuraan yàqkat yi jaar nañu ko fu ne ba nga jaxase ñu roog moom suñu waxee lee muy moom bu ñu waxee lii muy moom ba sax nit ñi am sikki sàkka waaye kenn mu ko ci alxuraan moom kenn mu ci dara nam meloon lay mel di man kon suñu room ku mu taw feexal muy sa fondation nga taxaw ca ndax alxuraan ak sunna rek lu jub lépp loo xam ne soo ko jiitalee soo ko dàqee maam fii gi maas agut ci alxuraan jukkut ci alxuraan kooko mbiram saytaane moo ko moom alxuraan rek moo fi nekk kon lépp loo xam ne day del ci alxuraan rek loolu mooy njub ga moom la suñu borom yónni wu ñu sallallahu alayhi wasallam ni ñu baax ci lañ nekkoon borom Tuubaa ci loolu nekkoon amut ab tool amut lu ñu koy defal fee déedéet ay waxeen rek la waaye waxam yitteem mooy li yónni bi sallallahu alayhi wasallam indi woon muy toolu bu ci la nekk kon nun bu fekkee dañoo di bër yi taxaw sax bu ñu ko waxuma laa dox su borom xéwal na ak bëgg dong ak def tuuti mu néew mu bëri loola fu waay mën a nekk nag dama ko wax saabu rek fu waay mën a nekk nag fa yóbbaale te di ci seen du nax kenn du woo defal kenn alhamdulilah fay lan bu sukkur kenn ku ne am nga xéwal goo xam ne gi say baay ak say maamal mosuñu ko am dañu ne buñ doon bàyyi ma nañ góorgóorlu dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar lañ man nga xay du wàññi kenn dara di koy def fi barab ni ma ko wax saabu rek ba ñu sos daara ji lañ ba ñu sos mbooloo mii ñi ko doon man yàlla damaa bindee daanaka am na ba musuma sos dara dañ maa gaaru nday sëñ Ibrahima Guèye mi ngi fi yaakaar naa ak si maam moo si babate ak ñoom lenn ci ñoom ñoo jóg gaaral ma ko ñoo gaar damaa jommal lool dama la baax na dégg naa ko dinaa ci xalaat bañ ko xalaatee ba tëral ko nii ba ma jox leen tur woowu ñu ko tuddee di ci dox boobu damaa yaakaaroon ne dañ koy def rek bu ñu fi ñëwee lu ñuy fi dajale man maa koy fexe waaye ñoom seen yoon lu ci nekk musuma xam lu ñu la musuma xam lu ñu jox kon fu ci waaye man nekk mu jegee mu sori
soo góorgóorloo fekk nit ñuy def lu baax bokku ja man nga caa bokk ba kenn lu ci bëgg ndax kiy fay kenn ndong la muy yàlla lu waaye def lu dul ngir yàlla da nga ko wàcc neen la kasara la kenn loo ko fay nit day wéetal yàlla di def te yàlla tax kon nag su fekkee da ngaa sos dara ne maa koo sos ngay wuti yow kay da nga war a wuti ku la ci dimbale waaye yow moom warootoo xaar ku la ci soññ ku la cay wax defal neen kon daal nii dong la lii dong la nii dong la fii dong la daara la woon fii ab àll dong la woon comme fa àll yëpp nekk àll ab ñax la woon ndaga mel ne ñi fi njëkk a ñëw bañ koy sos ci ma ko wax saa bu ne atam bañ fiy sanc booba seen yére yëpp par daat dak xaaxaam moom la nooroo ba ni mu tawee muy dox ilaa yu mi naxasa kon noonu rekk la nañ fexe muy dox di dox suñu nekk ak suñu ñàkk a nekk mooy dox xam ne ka ca bokkul sax bu dee lu baax sax bu ko déggee na ca def àllam ndax yàlla moo koy fay def ko ngir kenn ndax bu fekkee ni dañ koy defoon muy ay néegi ñax rek ak mbaari ga tax yàggul jamonoy laax ba baara bi daxoon fu mu nekk xam na ko booba daar yi mbaari ga tax rek la feese woon yàggul loolu yàggul kon nag bu ñu dem ba yeneen daara jóge ci daara yoo xam ne tubaarkàlla boo demee lépp a ngi fa courage ak lépp a ngi fa muy dox kon loolu dama ne bu doon téeméer daara it doyul addina lu gàtt la te benn song la lu ca waay yóbbu moom ngay am loo ca farlu sag doye di boole sa borom da nga ko xeeb loo ca juum boo dëgg da nga ko réccu kon nag nañ fas yéene góorgóorlu fas yéene lu maam ni ko baaba ju ñu ne ko léegi daara ñuy sanc ak du xalaat yëpp jafe-jafe yëpp gën a am la ci am mooy jàngalekat bu mel na nga bëgg nga xëy dafay nekkal ni kon ku góorgóorlu ba am fi barab ab jàngalekat bu mel na nga bëgg mu cay góorgóorlu ñëpp la ko tee dem wuti soxlaam ñu faytoo ko fa kon day mel ni yaa fa taxaw di jàngale yaa am daara yaa ko samp waaw kon ni ko wax Mamadou wax léegi xayrukum man ta'allama man 'allama al-Qur'ana wa ta'allama wa 'allama du ko jonjoo rek bu ñëpp bàyyi woon dana ko fa bàyyi wutulum lekk wutulum naan kon ña ko tee dem wuti ko ñooñu amaana ñoo ko man fuuf ñoo gën a jàmbaar kon jamono dafa seytaan daa bëri doole kuy woote koy rek woote kaay ma nax leen kaay ma jariñoo leen woote bu ma doon ku ma doon ku ne mënoo ca génn da ngay lay ba sonn waaye addinaa la tax jóg addinaa la tax lii da ngay ba bàyyi nekk ci la nga nekk rek te gëm ko ña gëm ne loola la dañ xam ne loola la ñu ko xam bu yàggee dañ xam ne loola la kon daal daa ni ko daal sant yàlla bu baax a baax rek ci ndaje mii nga xam ne dañ cee bokk rek waaye nañ ci gën a góorgóorlu ñëpp jàpp ko daanaka ba li ma ko waxee léegi baaba wax na lépp noonu rek mooy daara ji li ko juddee ci hadiis bi laa raaxata li mu'minin illaa bi liqaa'i rabbi ab julli moo mun noflaay ci àddina ndaree faatu daje boroom ak ngërëmam rek loolu rek war a sàkku waaye kon yan saa borom di taw feex daal ñu yóbbu ko fu ko suñ jort te nag maanaam boo gisee bañ ko sañcee ñu bëgg a def ni nangaan man déet nañu song loo xam ne ni ku ñu fekk ne la yéen a waar yéen a sopp lii dañ ko man waaw loolu la bu ko defee ne kenn nam na bi su ko defee da nga def loo xam ne bu doon loolu doo ko def kon loolu rek la kon danika wa ma tawfiq illa bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu yoon saa ba defal tawfiq yoon saa borom sàmm waaw yàggal ne sàq suñu jëf fu yàq yëgut saxal ci lislaam saxal ñu dàpp lislaam bokk nañu jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi def farata yi rek maam daa doyut ndax farata moom lañu contrôler su ma tudd daa am lu koy matal muy naafile yi kon taxaw ci lu baax di def lu baax di wax lu baax bokk ci lu baax bokk ci daayira di def la ñu def bokk ca dina la jural lu bëree bëri ci ngërëm su borom wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna alan nabi أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما